neex na kay tal nañ pétale foo nañ kaf nañ ree nañ tal nañ pétale ambiance bi neex na de waaw. 31 bi neex na de neex na paas nañ ko ci jàmm xale yi kontaan nañu taal nañ seeni pétale neex na daal. ambiance bi moom neex na xale yi ñëw nañ taal si pétale am na sécurité am policier yaa ngi nii taxaw neex na daal waaw macha allah. 31 décembre bi ni nga ko dundee lu neex ñëw soulagé wala fexe sa xol xam ni daal àdduna daal jàmm rek ci la lépp xaj. bi gën a neex xam nga mooy loolu dëgg bi gën a avancé quoi loolu la ñu ñaan yàlla quoi. li ma ci marqué mooy problème yi fi am ak xale yi fi dee quoi surtout xale yi yooyu moom nañ ko éviter quoi ndax xale yi ñoom ñoo yor réew mi après quoi ñun li ñu war a dund nañ ko. 2021 bi li ma ci neex mooy kaawu corona yi dafa wàññeeku man looloo ma ci neex leneen neexu ma ci. di ñaan yàlla 2022 bi yàlla na dàq 2021 bi yàlla changé waat lépp génne ñu situation yi lépp gën a delluwaat ci jàmm ak salaam. waaw ñu xam ne dëkk bi ñun ñoo ko moom quoi waaw ñun ñoo ko war a neexal dama gën a xam daal. maa ngi ñaan gudd fan ak wér gu yaram. di ko ñaanal képp kuy mboolum jullit. di ko ñaanal sama mboolu jullit ak sama ji ma àndal. yàlla ñu yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. lu may naan si 2022 bi maa ngi ñaan yàlla rek mu gën a ubbil ñu xewal rek waaw gën ñu yaagal rek waaw ñu gën a mag ba ñu fekkee waa 2023 bi ba ñu fekkee waa 2023 bi loolu la ñu ñaan yàlla quoi. macha allah yàlla may ñu fan yu gudd ak wér gu yaram loolu daal laa amoon lu ma ciy wax. 2021 bi coronavirus bi ak agression yu bëri yeeg këf portable yi fii ëpp na trop. ak lu waay sumb tamit nga àggale ko ci jàmm ak ay xéewal yu bëree bëri. xanaa ñu gën a góorgóorlu rek am jom te xam ne àdduna bi moom jàng moo fi nekk jamono juñ toll nii ak liggéey waaw dara yombul nag góorgóorlu rek moo fi nekk te doylu tamit ñaan yàlla suñu borom teg ci ñoom loxo incha allah. 2022 bi daal su ma sañoon agression yi wàññeeku coronavirus bi jóge Sénégal waaw. maa leen di ñaanal yàlla na yàlla oyofal suuf ci seen kaw. ñuy ñaan atu jàmm ñëpp fekkee ko at bu jàmm daal lañ ñaan. maa ngi lancé benn message muy président Macky Sall na dimbali xale yi quoi ñun soo gisee ñuy xeex wala di ko mere ci yenn yi rek pour xale yi quoi wax dëgg yàlla nag am na lu mu fi def loo xamante ne lu baax la lu rafet la mais léeg-léeg nag mu def yoo xam ne day xaw a compliqué xëy na nag xalaatam foofu la toll ma jàpp ni tamit dafa jàpp ni li muy def baax na. waaw yàlla yokk ñu sutura ak xolum muñ tamit. 2022 bi xanaa xéewal yu saawaan baawaan pour Sénégal sama dëkk ba pare dëkk bi neex am jàmm ak salaam neex daal. mais ñun léeg-léeg mën nañ gis ni tam li muy def baaxul am na leneen lu ko gën quoi. ñu leen ñaan ngeen jàng ñi nekk CM2 yàlla ñu am entrée en sixième ak ñi nekk ci troisième ak ñi war a def bac maa leen ñaanal ñun ñëpp ñu passé. yàlla defal ñu jàmm ju bari parce que loolu lañ gën a soxla réew Sénégal moom jàmm rek lañ xam. atu jàmm ak salaam ak mbégte. di ñaan lépp loo xamante ni bëgg nañ ko suñu xol yàlla jàppale ñu mën ko mottali ci jàmm ak salaam. ambiance bi gaa neex na xale leen ñëwoon pour bégal leen ci at bu bees bi moo taxoon ñu ñëw fekk suñu njaboot ñëw pour tasser ay pétard tout simplement. jàmm ak salaam waaw ñëpp am jàmm daal yàlla nañu yàlla defal jàmm ñu ñëpp adduna bi yëpp tamit quoi ñëpp am jàmm. billaahi ku liggéeyul bokkoo ñu bàyyi kii rek xam nga agressé ak affaire yooyu te dem liggéey agressé amul njëriñ billaahi wallaay. liggéey xëy na par exemple xëy na liggéey dafa amul rek mais xëy na bu liggéey amoon tamit dinañ liggéey parce que nit ñi bañu ñu liggéey tamit am na ñoo xam ne bañu ñu liggéey dañoo gisul liggéey. waa jeunesse bi dama leen di wax surtout ne pas décourager surtout li nga xamante ni da nga ko bëgg muy sa objectif da nga ciy dem jusqu'au bout nga ñaan yàlla dimbal la si nga liggéey aussi xam nga bañ a xaddi bañ a décourager bul baisser les bras daal. affaire agression yi quoi nañ ko bàyyi ak sàcc yeeg yooyu. 2022 dañuy ñaan yàlla yokk wër gi ak sutura gi ñuy ñaan yàlla aussi feebar bi di coronavirus bi yàlla sàmm ñu si ba année bi 2022 bi bu mel ni 2020 bu mel ni 2021 bu ñu ko dégg daal. waaw xéwal yi yokku te xéwalu Sénégal nag ñu teg ko ci yoon lépp loo xam ne yàlla jox nañu ko rek muy xéwal
nañ ko séddale normal quoi. franchement jeunes yi moom lu ma leen di conseiller mooy ñu dem buñ tollee si jàng ñu dem jàngi buñ tollee si liggéey ñu dem liggéey parce que liggéey dafa baax si doomu aadama waaw day tax nga indépendant. jeunesse bi maa ngi leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu fonk seen jàng yi fonk seen waajur yi waaw loolu laa leen di ñaan rek. waaw jeunesse bu nanguwul liggéey di leen ñaax rek wax leen ne tamit daa am lu leen di xaar parce que adduna bi boo teelut a jóg rek mooy loolu noonu mun nga ñàkk affaire yooyu noonu faw ñu génn xam nga parce que ñoom xam ne am na lu ñuy xaar yaa ngi comprendre jamono ji ñu toll nii ku liggéeyul bokkoo de. leen ñaanal yàlla xaare leen àjjana ñi fi nekk tamit yàlla guddal fan yi wéral cër yi te xam ne defaluñu yàlla loo xamante ne tamit bàyyi nañu fi kon tamit ñu fi des ñu jaamu yàlla te ba pare di ko sant aussi li sant yàlla la. di ñaanalaale sam papa bi génn àdduna yàggul dara dimanche bi passé di ñaanal képp koo xam ne mi ngi ci suuf si yàlla na suuf oyof seen kaw suñu borom xaare leen àjjana firdawsi.